Assalamualaikum. Alhaji Suluxu, sa jabar police jàpp na ko de, toogaay amatul, jogal. Mais boy Rastaman, sama jabar lu mu def bu police di ko jàpp? Ci teer bi la dugg, këpp fa domada. Domada! Xajal leen ma! père, taxawal foo jëm? Macky Sall, tey ngay gis sama yaramu neen. Mënoo yor sa Marème Faye Sall ba pare di tëj sama ndumbe ndax domada. Mon commandant, nanga def? Mon commandant, comment tu vas? Un président de la République doit être respecté. Mon commandant, man Macky Sall waxuma ko dara de. Dama ni ko rek pourquoi muy tëj sama jabar ndax domada. Taisez-vous. On fait partie des forces spéciales. On est là pour vous amener dans un lieu de torture. Torture? Woy sama nday xaali yàqu nañu. Monsieur le commandant, bul def loolu waay. Enlevez vos habits rapidement. Enlevez vos habits. Layla kon xaali da nga tëmbal ni nakal mak xaali tey jiital tubay bu gudd. Taisez-vous. Tournez leen ngeen dem seen kër. On viendra demain matin vous prendre. Prendre foo ñu jëmee? Allez-y. Laaji Suluxu te toi xaali dégg nga lim wax bu baax suba daf ñuy jël si yóbbu ñu bu yeboo nga jël say bagage te daw dëkk ba gaaw. nañu def ma añ ba pare xam xaali xam yow foo deewee rek lekk moo la rey ñibbil tey sombi laay añee ndumbe nekk fa. waa nijaay mbaa jàmm la yaramu neen bi nag. mais man je rêve ou quoi? Ndumbe où est le domada? Où est le Macky Sall? ban domada am Macky Sall? kon yow dara jotu la kenn jàpp la. ku may jàpp mars de laa jóge léegi. Oh c'est fini je suis mort. nijaay lu xew. boy Rastaman bi sacrifice na ma. Ndumbe préparer ma samay valise damay dem dëkk ba seeti saa baay dama ko namm. Waaw seetaan nga ba pare. déet bul dem foo jëm capal fii bësal bouton bu xonk bi nga abonné bu ko defee vidéo bu bees bu njëkk a génn nga bokk si ñu ko njëkk a seetaan yow tamit. Je vous aime. I love you.